Wa alaykoum salam wa rahmatullah mbokk bi ma ngi lay sante bu baax di la gëreum ci sa laaj ci li nga xamné moy li ñu imam Daramé moko wax na yaronte bi sallallahu alayhi wasallam da fay saga ak ñi nga xamné ay borom xam xam lañ ku melni docteur Khadim Bousso ak ku melni Oustad Omar Sall nga andi ma seeni wax né li yow daf la jaaxal ndax li nga daan dégg ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lepp ci ay wax ba paré oustaz bi ñew na imam la wax na yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lay saga may djéglu bu baax di la wax na mbokum talibé nga sa question bi mënuma ci baña tontu ndax dang ci am ak waye yu melni baxo won di ci joyal suñu kaddu ba taxna liñ ci wax rek dañ ci wax ci l'islam mo melni ke ni ma diglo imam Daramé ci li ma envoyé émission bi mu ko don défé émission la bo xamné jangalé wu fa diiné ay waxi politique la mu wax ay waxam waji nako dedet mu ne yoyon debi sax day saga kon li mom du dara saga du dara nit toll way nit la rek bo xamné bu ci tollé war na mëna génné ay waxam ci cadre bobu lako waxé mu melné ñi ko tontu ci yoyonte bi liñu jàngalé ci mom ak liñu xam ci mom la khad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana lol ñu xam ko ak yenen hadith yo xamné ñom tektalo nañ ci né yoonte bi nenañ musta ngañi musta khas musta def nangam yu xamné yépp ay hadith yu wër la nek ci sahihul bukhari ak liñu ci xam yépp lolou wër na amna ma sha Allah rabbi mu melni imam man ci sama jàngat dafa am fu mu bok moy ci tariikha tijaniya di tijan nenañ sax ay mamam ay muqaddam lañ yoy yep amna lolou lan lañ far meuna jangate moy bëgg yonnati bi sallallahu alaihi wasallam dafa bok ci mbirum tasawuf bëgg yonnati sallam ba bëgg gi da fay ag ci ñu xamé nitu yalla yi fi ci senegal ku melni cheikh ahmed bamba ku melni razi malik ak ñeneen ñu du ñom ay abuyat yo xam dañ koy def di tag yonnati bi sallallahu alaihi wasallam melne serigne bi ne salatu sita bi madh sitata itibatama itisay manam mo koy tag fukki juroom ben wer yenen juroom ben wer makoy roy and dikoy tag yoy yep rek day wone ne ñom haqi rasul sallallahu alaihi wasallam dañ ci def sen kemp lay katan ba taxna bëgg yenen sallallahu alaihi wasallam day tax sa mënu ñu bëgg sen jabot mënu ñu bëgg dara ci aduna ndax yenen fi mu toll ci ñom mu melne ke ne amna exemple yo xamne kuy askan lo ci ñooñu waro ko yëkëti jëmëne ko ci yenen bi sallallahu alaihi wasallam lolu kon mu nek lolu yeneen ñew na yeneen sa salam ci limu am ci ay jikko yu bax ay jikko yu rafet dañ ko jangale wasu yu ko mel yep sa salam wala kunta fadhan ghaliz alqalb lan fadu min hawlik manam sa rafeti jikko sa bax sa ubbi ko xol motax waye bo melon nanen duñu nek ci lolu ñu gis na ku melna Firauna ak Musa وقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى ييب نيك اي سيدات القران يو خامني دا فاي وني يونتي يي نيك نيوم سي اي جيكو يوي ييب امنا واي نا ليك ليك يونس سلام سي خاسوتو تبوك امنا نياري غاي يو خامني يونتي بي داف لين واخني بوغين نيو فاجيتو بولين لال بوتوم نوخ بي نيوم ني جيتوك فا لال كو نكو لالاي بي يونس سلام نيو داف لين غاني am la fay leena khas ci lañu def wax leen ci ay cadeau yo xamne yu deugar la yu deugar yo xamne amna leg leg sax yenen tib am so xamne dañuy def dara mu rebb leen lu melni hadith bo xamne suñu ma sayyidatna aisha mako netti am hadith yo xamne anas ibn malik mako netti mu nekk ci sahihul bukhari yo yep kon amna yenen sallam danay khas tay danay gëddé ni mu rafetay jikko lolu nak tektalu ne ay jikom dafa soufey dedet day wonena nak ak matam ndax kat